mbokk julit yi mbokk talibé yi ñu ngi leen di nuyu di leen bal haq di leen bal haq di ñaan yalla ñu suñu borom jéggal bool suñu recc recc di séré né yalla rek moy nguur nguuram gi digalé ko kenn lu ko neex mu am lu ko neex du am yalla suñu borom mo yoni sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam ci jam ñep lum wax moko ko wax lo lum defit moko ko def lo lamata jubant lepp jubant ko ci yalla nako suñu borom dolli as-salatu wassalam mbokk julit yi mbokk talibé yi suñu sante war di yok ak doliko sa suné ci jamono bu né rawat ni ci jamono yi nga xamné xéewale suñu borom borom yi ak nata ngeemi ak barkem yi ak yew yi day yok ci waxtu wo lu melne wér yi nga xamné suñu borom dako xormal té wér wi ñu nekk ci la bok ñukay tuddé wér dul qa'da muy wér wo xamné buñ juggé ci ngel benug wér wi ñu xormal mom mo ci top wér wo xamné it ay nit danañ ci waaj waatay wu reuy ngir fasiyene wéré ji digël suñu borom luñu xormal nak xorma rek ca war xoti xorma woor waré su ko wax waré su ko def waré su ko jëflant suñu borom néna wér wi nga xamné mom lañu xormal day mom la la defalat ci wénen ci jëmmé wér wi nga xamné mom lañu xormal jëmmé wér wiñ la xamné ba duggo mak wér wo bimu délissé ci laala may nga duggu mak kon atum juroom benel ma bam beugé duggu mak ngir umra ji dañ ko dañ wa indi ay fitna ba soti wut at ma ca top la soti muneko wér wo wu mom la la fayé wér wi ash-shahrul haram bish-shahril haram wal hurumatu qisas ormay yalla yi nak fofu ngay taxaw lo ci fasiyene ko sam ak diko ormal li seigne musa ka di wax ne ku yalla hormal ku ko hormal jitu ku gotti way yalla le nga jitu xoti horma dara gëna ko bon neegub sun borom bi kep ku ko hormalut amu ay teggin sa digënté ak sa borom sen tous sa bis mujj gu ñaaw ma nga la dab yalla nñu ci yalla dole musal lu ci nekk am nay horma minde fi am nañu horma jamono ji am horma neena ash-shahrul haram bish-shahril haram wal hurumat qisas suñu borom na ne yeen julit ñi ginnaw dañ leena togn indi leen ay musiba te yalla rek leen taxa juk ndax neeg ba yalla ko mom yalla tax ngeen difa dem kep ku bëgg dox seen digënté ak neeg ba ci xex ak yeen xex leen ak mom kemt layel lim bëgg ci yeen bu leen bayyi mukk muy jëfëndiko katanam ci yeen ci ak toñaami fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum way bu ngeen fayoo nak kemt layel li leen yalla man lo bu leen yok buñ la toñe ba ngay fay wala ngay delo ci ak bul upp bul yok bul jalgati wattaqullaha wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin ragalen yalla te ngeen watandiko ko yalla ñi koy watandiko rek la andal bu la yalla dimbalé ñu togn la ba nga fayu ba nga am li nga bëgg moytul jël lu upp sa aq ndax suñu borom kat ku manu la te ni mi soufé lé nit ni lay yëkëté nit nim gaawé ci yëkëti non la gaawé ci soufél yalla moy yëkëti moy soufél moy joxé moy xagné كل يوم هو في شأن بولن جالغاتي سي لين يالا سون بوروم واخني مان نين كو ديف سي بون نين توني نخ النصر موي نيمبل اك تيد غاي بين دون وقتاني اك نوتيل يالا دوكو جوخ لودول كو اندك موم وعلمو ان الله مع المتقين معي غوغو اندالي غوغو دغ دغ يالا كو خام واي جامي سيتال تاي سيلال سين خول اندكو موم دا نكو ييك سي سين بوروم mbokk julit yi wér wi day wér wuñ xormal la kon ormay yalla yi nañ ko sam ci watandiku lepp lu yalla suñu borom téré lepp lu alagé lepp lu indi ay jéy ak musiba ormal yalla ci ay wéram ormal yalla ci ay barabam dana taxa muccu wér yépp def ci lu haram da haram jamono yépp def ci lu haram da haram waye nak defé ko fi kanamu yalla mo gëna haram ndax boba dang ko seddatul genn ak neppato ko ki neubala tane te wér yi def ko fi da koy nduru def ko ci barab yi normal yi da koy nduru motax bo duggé ci neegi yalla yi na nga and ak teggin and ak wégel and ak xorma kep ko mëna normal ci adina ma nga koy wék ma nga koy joxe teggin yalla ci gëna yey yalla ñu ci suñu borom dolé dimbali
xoti ormay suñu borom nak yeferi makkay mom lañ defoon ci fasiyene dox digënté yonent bi ak ñam andal sallallahu alayhi wasallam ba duñu dugg makk ci atmo mu yaamul hudaybiya ñuy sanante ñom ay fête di doorante ñom ay xeer té ñom bëggona genn def santane bi yalla képp leen taxawla juk suñu borom neleen nak ay wër yu dé mako xormal waye bu mu tax ñu di leen def luñu leen wërta def ngeen tok di xol né wër yu yalla da ko xormal fayu leen man ngeen xex ak ñom donte dëkk bi ak wër bi suñu borom da ko xormal lool nak di wone rek né nit bu féké dafa bëgg mucc do xol lén lu koy may nimbal diko may ndam diko dimbali biir ak biti mu diko xagn bopam wéru dé orma gëm am ak ñëriñ yu bari yi ci nek taxna Serigne Touba mom naka jek lepp lu yalla xormal da koy xormal ba ci mindam amul lén lu yalla xormal lo xamné Serigne Touba buy bind ludul ak xorma da na ca feñ xorma gu ma sekk rek mo ca feñ mi ngi wax ci noru daari ni ne ya mursidan ilayya qada rushda ya man lahu shukri min dhil qa'da nga xamne mi ngi sant suñu borom mi nga xamne moko womatal djubu xelam ak djubu xolam mu diko sant ci wer wi nga xamne moy wer dhil qa'da bo demé ci benen khasida amna bu mu tanké dhil qa'da dhallat li 'izzati rabbin anzala as-suwara jama'atul khalqi huwa al-muhsin as-suwara neena yalla tedd nga gi ci mom ak wegel gi ci mom ak notel gi ci mom taxna kep kuko umpele wor kune toroxlu nga jëm ci mom ayabtaghuna al-izza ndax dañuy sakku tedd nga ci luddul yalla suñu borom ne dedet fiñu mëna demit duñ ko am ndax falillahi al-izzatu jami'an ci bo xassida ga di daanu mi ngi wax ni habli qu'udan bima tardahu min 'amalin abqaita lil-umra ya man ahsana as-suwara yalla nango toglo nay tok rek di wey ci say santane di wey ci li nga diglé di moytu bu baax li nga tare sa yu ma togué na doon togay bo gëreum ndax baat bi qiyada dafa jëm ci tok ak dal kon xorma mën ta and ak def liñu haramal ci barab ñu hormal lu melne way musique lamb football lepp luy xotti xorma suñu borom waré su ko def ci benn jamono rawat na ci jamono yi mu xormal waré su ko def ci benn barab rawat na ci barab yi mu xormal lu ci melne ki ndialo lu ci melne ki aw ñaawteef té mbolem barab yi ak jamono ji ay mindeef lañ té yalla mo leen bind ngir nit man ko fay jaam wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa man yu'azzim hurmata llahi fa huwa khairun lahu 'inda rabbih kep ko magal li yalla xormal aw yiw rek wala ñeel ci sa borom la nit dañ ko hormal ngir yalla jamono ñu dañ ko hormal ngir jëm yalla waye barab yi dess na leen hormal ngir jëm yalla bokku na ci nak ci orma joju ñuy wax moy lu ci melne neek bobu nga xamne yalla moko hormal bopam muy makkatul mukarram mbokk jilidi mbokk talibe weer wi ci la sayyidina musa don diyalante ak sunu borom ba wax ko ne ko dama la bëgg gis ndax kaddu yi neex yi mi deg ci mom suñu borom xamal ko ne ko xolal montagne bi nga neggani ko ma fi ba xam di nga ma mëna gisam deet xolal montagne bi rek nga neggedi ko ne sout montagne ba daldi tas ba tak ba defu dom momu xam ndax lan magay suñu borom bi don feñu ci bir montagne bi sayyidna musa fofu def na fa ñeen fukki guddi di jaamu suñu borom ci wër wi lañ wax ne ci la xewé won fan wër wi ak fukki fan wër wi ñu jëm wa wa'adna musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla wa qala musa li akhihi harun akhlifni fi qawmi wa aslih wa la tattabi' sabil al mufsidin neena mbokam ba mi dem boy genn seugar da ngay denkané te xol ki gën ci wa kër gi nga denk ko ka gën ci ñom du wor du wax lu deug du def lenen ludul ci ak ñoomte te da itay mëna delu ginaaw mo do mo ne ko yow harun nang ma wutu ci sama nit nang xol lepp luy defar nga diko wax diko def buma wutu muk ci ak yaq ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما افاق قال سبحانك تبت اليك وانا اول المؤمنين موسى بيم اكسي فام دون ديار ديك سونو بروم يالا واخ موم واخ نيخ نده كادو سونو بروم بانيخ بي فوك تك رك ويسنكو وكلم الله موسى تكليما وكلمه ربه موي يالا واخ نا موم بامي واخ موم كادو نيخ يمي ديغ نا مو بكو غيس تا نيت نون لا باخو ليب لوكا ييم سي كادو بتام لا جاي بغا تك قال ربي ارني انظر اليك مونيكو مان داي مونوما غيس لن تراني نيار ييب جانغ نك ولكن انظر الى الجبل واي خولال رك مونتان بي سو مونتان ماني ديك سما جيم جي ديك ما مانا خول غير مو ام ويف سي يو فان استقر مكانه فسوف تراني واي بيسن بروم وني توتي مونتان بي سي بوبام رك مونتان موم فكيو كو وخوما لا موسى سيدنا موسى ديكو فك عليه السلام كون وير وي دي وير زول قعده وير تود يالا لا wéru djéggelu yalla la wéru delu ci yalla la bari na ci ay mbir yu jafé won lool bo ci gor gor lo ci wéru wi dé dana la yomb lool ci djéggelu suñu borom ci sutura suñu borom ci yëkëti ko suñu borom ci karangel suñu borom lepp mi ngi bir wéru té bo xolé xassida gima la wax légui sétantal ko dang ko jafé zallan li izzati rabbin anzala suwara jama'atul khalq wa huwa al-muhsin as-suwara ma nga ci bi danaka ay ñaan yu am solo la ca ñaan waye ñaan yépp ñing koy ñaané ci barkem al-qur'anul karim mbok julini dekk bi nga xamne suñu borom moko xormalal bopam santone malaika yi ñu tabax ko lata muy bind adama ñaari junni at yekiti won ne gogu yobu ko ci asmanu ñentel ginnaw ba mbënd ma ñëwé ci kaw suuf bind neme ba neeg bobé xawa rap ba gisatu fu nekk mu yamal sayyidina jibril mu won sayyidina ibrahim mu yeesal tabax bobu neeg bobu nak ci wër wi may wax ak yeen ci la nit ñi di waaj ngir fassene ko djublu ji ngir yalla sen borom bi len bind plan bi kiko tek ñukoy tuddé muhandis moy sayyidina jibril kiko don tabax wu don suñu jamono tay ñu ne maçon bi moy sayyidina ibrahim kiko don dimbali moy sayyidina ismaeil kon ñi taxaw neegu ñep ñu tedd lañ neegu nak bari ay kemtan lol ndax picc yang koy wër ngay jor ak chamoy kanam ak ginaaw guddii ak becc ak tet tay yag fa lol nak neeg la bo xamne yag nañu gis rabbi loré tay sanke difa dajé rab yi ñi lor ci benen barab te duñu len fa lor fofé pak bobu nga xamné suñu borom néna inna awwala baytin wud'a lin-nas lalladhi bi bakkata mubarakan bakkata moy makkata arab buñu mësaane wax bakka moy izdahamu lo xamné ni dako mokal wala dako nak dara nak bop képp ko xamné da juk ngir jalgati ngir bëgg fa bëgg sanke neegi amna ku nane abrahata wajjo no wajjek ngir fasiyene mabbe kaaba gi waye agut mom moy borom nyaaya alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabi fili moko jange dingo gis mom la seigne touba di junye naha ila al bayt al haram likay yasira dhanhida mustadraj min al anam lil jahl bil mu'azzam koku yalla moko taroxal fofi pakku la bobu nga xamne pakku bu tedd la seigne touba ñaan ci ay ñaan yu sak yu bari bokk na ci ben khasira bu mu tedde bu mu tonke na'budu نفعني من لم يكن بولدي ولا بوالد فطاب خلدي على الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير بلدي موي كو خامني دك بي گنتي دك يي لا واخني فلا گاني ادنا وجو تدير بو باخ لاكو يالا ديفال تي كوكو جيمم موم نيانال گيم كاي نيانال اك گيلي گيمي گيلي جوم موكو ماي موم سنتبا او ترم دوتول فايبا الى يوم الدين موكي جولي دي li ñuy wax genn rek orma dafa am ño xamne seen deggine dafa gatt fuñu dekkut ak fuñu nekkut ñom dañ koy doyedal ci seen cadeau diko doyedal ci seen jëf diko doyedal ci seen wax amna ño xamne nak ñak xam xorme barab dina tax ñu dem fofu la leen yalla sant duñ ko fa nekké dañuy xol la leen ni rek ñu nekk ko te nono du yoon wa lepp li yalla ormal magal ko yëkëti ko bu ci sa cadeau tuté ba nga doyedal ko sentul muñ gu ñaw boko tuwut muy barab bu mënal ma ci kaw suuf bo nek ak bo nekul bo don dara ak bo donul dara makkatal mukarrama ak madinatul munawwara serigne touba ñaan na ci ben khassida ma ngi lay ñaan yow suñu borom sama dekk bi di touba yalla nang ko def ne makka ak madina waja'al bihi dariyakal madina barakatan wal ka'batan masura waja'al bihi dariyakal madina barakatan wal ka'batan masura lol lepp di ay ñaan yo xane bu fekkon barab ba lamuy ñaan nekk fa serigne touba du ko ñaan mukk ci kaw suuf
ak lim wax ne wa hurmatil ka'bati baytikal haram ma ngi lay ñaan ci hormay nek bi nga xamne ni tay ya ko hormal lepp lu dul nono bëggo ko fa barab bu tedd bobu nak amna ay nit ñu yalla natto ci jamono ji ñuy dund ñu def ko barab bu ñuy tejj ay borom xam xam ñu ragal yalla ñu def ko barab bo xamne ay way ka di goor ak jigeen ñu gëmul yalla dañ fay dajje di def la gëna naqari suñu borom ñu def ko barab bo xamne ay fecc kat yuñ tan ci ay dekk dañ fay fecc difa nan sangara difa njaalo difa simbi ko ba set ci lu kenn mu saxrat ci ko suuf xana jamo ne ceddu ko don barab bo xamne abi yefer waru fa wono ñame dug mukk ci ko suuf ndax hormal yalla ak hormal ñi hormal yalla waye ku gisatul ñu hormal yalla nak ngay hormalé yalla barab bu tedd bobu mo taxon suñu borom ne ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da 'amihim hadha yeen ni gem yalla barab bobu yalla hormal day fexelen ba ay yefer buñ fi dugg di fi fo di fi yaq di am ci en pass pass wala ñuy tekkal seen digënté gilin ñi ni ñu mel tekkaliko gi ñu tekkaliko ku ne jëm fi ku ne di xol la gëna ñaaw nga diko tek sa dërum borom kenn amatu hurma ma yirmane ba sodra ngir kenn ku ne yaangi xol la ngay fété kaw diiw nga diko wax la ngay dajé daraje diiw nga diko wax gilin ñi melokan woowu yefer yi dugg ci seen biir ak nafiq yi dong leen ko yobé yalla yalla na saxal seen pexé dekk bi nak ñafa dugg ci melokan yima wax tax nañu yonent bi newon jamono gi dik jo xamni nit ñi seen islam aw tur rek ji dess l'islam biñu wote wo tur rek lay doon danak alquran lu ñuy jang rek lay doon waye ni way nga gis ni koy dund deug deug ak dund dañu wul seen até bop nan até yalla waye xol yu wet lol rap ak gem yalla ak wetal yalla rap lol ak ngub jakkay fess del ak nit waye neena jamono bobu ñi yees ci ñi jant bi tim ñi yees ci ñi asman ci tim moy borom xam xam yu nafiq yey dund ci jamono bobu fitna ji am ñep ci ñom lay joge ci ñom lay del ndax kuñ bëgg jaxase la kuñ bëgg la kele lakel yaati ala nas zaman la yabqa min al islam illa ismuhu wala min al qur'an illa rasmuhu qulubuhum khalimat min al huda ومساجدهم عامرة بأبدالهم شر من تزول السماء يومئذ علماءهم منهم تخرج الفتنة وإليهم تعود كيف كو امون خيل بوم وورو سي بيت نيت بيتم اك لامي واخ بو سي وورو باس باس بو وور بو لير بو روخو دارا سي اي نين لولو متا اندك نيت لولو متا جاب نيت بيتيك نيت نك امول سولو سو خولي دوي ديك باس باس جيب يويو مو وارال ني دوي دال terli ni sun borom yoyu kon kep ko am xel tay xalat te beug bopam te beug muccu ëlëk te dafa dajje ben ciom wala mo nan fogon na wala yaakaron na xormam mat digënté mak boromam te xol gaay yi nga xamna ni lañuy wax ak lañuy def bokut ak lañuy mel nga def nga tey sa tank ci ñom te jëma soobu yoonu gaay yu bax yiñ soobu won te nga sax ci te muñ lo ci ñaké nga muñ ko te yalla tax te nga am tawhid bu woor bu manki wu dara té nga jéma gindi ko jëm ci yoonu siratal mustaqim ginnaw bi la sa diiné ji umbeewul manam diiné ji fexal bu mum do umba señ touba néna képp ku bëgg am ci yalla dara té nangoo aw ci li yoonante bi xal sallallahu alayhi wa sallam néna fenn do fa dem té shaytan amna ci yow cër bu dun té lëndëmal na lëndëmin wo xamne do ci genn mukk xana ndimbalal yalla ñew man talabal wusul lil jalil falyaqtasim bi sunnati rasuli néna lo reey reey am xel lu sa xalaat jan lum xoot bo yoron ay mbolo di len giide bu fekke la ngay def da wute ak li yoonte bi sallallahu alaihi wasallam xal na la woor ne muno amam xel mu la yobbe ëlëk nga nax suñu borom ba dugg bir aljanna no def ñu dakk la yalla ñu ci yalla musal wal ya'lam kullu dhakiyin wa balid anna alladhi yukharifu alhaqq tariq lol nak diñu xamal ne makkah al mukarrama ci barabi suñu borom xarmal la bok aj makay it yalla moko santane ci kep ku ko mang di ab julit ko xamne nak yalla ñor na la ne ci soxol barami yalla yi danañ la ñor gaay yalla yi danañ la ñor mene su do fonk ben nitu yalla ba nopi di xoti xorma yalla mene su do hormal yalla yi ba nop di ñak hormal aw nitam di ñak hormal ay barabam kon kep ku ko yalla man lo def ko warna la
ان اول بيت ودع للناس الذي ببكه مباركه وهدى للعالمين نانا نيك بي نيك سامب سي كاو سوف يهودي ني لين دي تودي بنو اسرائيل تاي سونال لا نجيلي ني لول لا لين كو يوبي نا خامن جيلي ني لا لين كو يوبي خامن يال نكو سوني بوروم فانخ نيك بوبو نيوم دانيو واخني مو نيك سي كاو سوف مانام بيت المقدس مو نيك سي نيك يي تيكو سي كاو سوف ني سي جامو يال سوني بوروم ني ديدت نيك بي نيك سي كاو سوف موي نيك بوبو نيك بكاتا موي مكه فيه ايات بينات مقام ابراهيم نينا اي كيمتان غا يخوت يو لير يو خاني بو خوله غيس بو لامبي دج بوك نتي فسيدنا ابراهيم دون تخاو دي تبخ غابا با فام تخاو تخاون دي رخص بوكم كوم نيكو نيتي بروم خام خامي ووتيك واي واخنا جي واخ جي نينا ومن دخله كان امنا كوفا دغور موچ دات ني ولي الله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا كيب كوي اب جولي تگم يالا sa yoko mané djublu ji nek bobu warna la ben yon rek moy war tefa dana kep ko xol lako neex mu def ak xalat bo meuna teunk ak gisine wo meuna am muno fexé ba am la nga bëgg ëlëk yak wédi yalla ci yamono bobu yeen bokk ben at wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin kon bul doyal bul xeb bul tutal par parlo bum la yobbu ci lenen bum la duggal ci lenen la du nona lepp lu yalla xormal wax ci wax ju rafet bo ci munde wax ju rafet noppé gën ci yow ndax mëno fexé bam doy di mëno fexé bam tuti mëno fexé bam ñak solo mo wax ni ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayt al-haram qiyaman lin-nas wa shahr al-haram wal-hadiy wal-qala'id dhalika lit'alamu anna Allah ya'lamu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard fa inna Allah bi kulli shay'in 'alim yonenti bi neewon nak kep ku fa faato yawm al-qiyam buñ ko dekkale du am dara lu mi ragal lu mi gis neena fofu danañ fa dekkal jurum ñaar fukki jooni nit ño xamne buñu dekké seen xarkanam kom wër bu tollu ci fukki guddii ak ñent danañ dugg aljana te kenn du len hisab kenn ku ne dana ramu jurum ñaar fukki jooni yo xamne waral nañu tabbi sawara yoyen na leen barab la bo xamne sayyidina ibrahim mo ñaanal suñu borom ne rabbi ja'al hadha albalada amina suñu borom ma ngi lay ñaan nga def dekk bi di makkatal mukarram mu don dekk bo xamne ku fi dugg rek muccu nafi jamm am ku fi dekk yi mo ngi lu ko naqari aya yi bo demé ci bandawul fosene mom la seigne touba jël yépp barké lo ci ñaan ci ñaan yim ñaan yépp touba suñu borom defal ko ndax néna wajaal juma def amna ba nopi ci téggine la dox diko ñaan suñu borom ngir mo nama ñaan faja'al af'idata minan nas tahwi ilayhim sayyidina ibrahim moko ñaanu nafa ñepp di jublu ji ku fa mustalem xolam bu set bu leer bu ko amé mo am kemem di fu dem fa kon képp ko xamné sab xol ak sam xel amul yitte juk dem ci fasiyene wayene ndigal suñu borom lolu amna ñul ak tak tak bu tax ñaanuk sayyidina ibrahim gogu jeexalugul sam xel serigne touba neena yutayibul fuada zawrul bayt ma'a al madinati qubayl al fawt yalla li dalal sama xel di dalal sama xol dima may sago bu sax dak moy ma dem makka def ni ko santane ma dem madina ziyare yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam bala makoy ñak ci sama dund يمين ربي مزار المجتبى افضل من ملء البلاد ذهبا نينا ماغي گنجي يالا ماغي گنجي سما بروم ني زياره ني يونس بي صلى الله عليه وسلم مو گن ادنا لي سي بيرم بو امون ادنا بام فيس دلك اورك ورس نينا زياره يونس مو گن صلى الله عليه وسلم يا ربي زور البيت والمدينه زياره عن الرياء مصونه سن بروم ماغي لي نيان ما زياره جي نيك بوبو زياره والي جي مدينه المنوره ziyara bo xamne day dox sama digeunte ak lepp lo xamne ma ngoy def sa jëm taxut amna ñuy dem waye seen jëm do nga len yob yalla yobou len de ñoñu bu re ñu ngi deg tayor xol bu lab nañu jëm setal seen xol ci lepp luy nduru ngistal ak lepp lu ñu nonañu doga dem fay seeni bor delu aqi ci ñañu ko jele won ndax li gëna metti moy jëf la gëna metti ci jëf ba nopi amo ci dara ba nopi suñu borom dila mool ndax amna ñu nan labbayka suñu borom nan len la labbayka uyinala mun la dedet wowuma la tass ak buy yit nanguma ko lolou yit yalla ci yalla musul mbokk yi kon li am solo moy liñu wax legi rek teunk ko bul doyalal lepp lu yalla doyal bul tudal lepp lu yalla yekati bul xoti xormal lepp lu yalla xormal bul ko dara yobbe isa nak ñak xam ak bëgg lu neex nit dana ci yobbe nit waye jaru ko ndax la nga ci jele bo duggé sa bir bammel duko jar kon mbokk julit yi wer wi weru ñu xormal la di sante yit serigne bi bu baax mo mi nga xamne yalla dimbali nako ba jamono bu nit ñi tollu buñu wara sakko dimbal ci seen borom
day yitu nit ñi ci seen lepp dimbali leen ngir ñu waj jëm ci loolu lu melni limu santane tay muy tuddi yalla yendo ko ak def ko tuddi yalla di indi jamm ci ab dekk di lekkale ay xol di may di nit ñi guddu fan ndax fi mu nek ñi faatu gi am sel wuñ ko de waye gawna metna betna comme niko seigne touba waxe won tay ñiñ ëpp yaakar ci ñom ñu yaakar na man nañu fankal seen bop de ndem doon na fank de ñom lañu yaakaroon ne man nañu fankal seen bop ndax la leen yalla jox lem leen jëlale ci alali adina te ñu bari ci ñom ñi ngi dem demin wu gaaw wu ñak xorma wu ñak sutura kon wër wi ñu nek wër tuub la wëru tuddu yalla la wër delu ci sun borom la wëru delu ak yi ci mbolem minde fi la balonté ak jéggalonté te yalla rek tax man na am nga tagok sa morom mi tay de waye du ngeen gisse wat ëlëk yowmal qiyam loko dencé lon ci metti xol buñ ko soolé rek nga faté ko kon da ngay xamné dal na jëru da na jëru ko won kon man nañu bolé té bolo ci dëgg té and ci ak ñuk té baña parpar lo ci lu dëgg ak lo xamné ni day doyal sun diiné di doyal ngëm di doyal li nga xamné ni Serigne Touba mom la woté won jëme ci té moy yoon siratal mustaqim ñi ngi ñaan suñu borom mi dara tawut ci ak baxam yalla ñu yalla dimbali ba lepp lu ñu sant yalla nañ am katanu man ko def suñu kilifa yi diine yalla leen yalla dimbali yalla leen yalla samuti ar leen yalla na yalla def kep ko botu ci seen ginnaw nga am xorma ci ñoom te sa suñe yalla bo doon seen gangal ku leen diisal ku leen gakkal ku leen di doyal yalla buñ doon mukk ci ñoom ño xamne buñu feñe wax lu neex buñu neub wax lu ñaaw ñoomit yalla lañ am nimbalul suñu borom ci ñi ñirif ba la leen war ci ñoom lepp ñu mën ko matalé yalla buñu leen togn ci luñ xamut yalla buñu leen doyal ci luñ xamut yalla ñu yalla mayit li yalla santane lepp ñu doxé ci nonu astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin amin.